mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kaa tey yéen ci xibaaru météo yi tey jii suba kat dañoo yeewoo ak asamaan su niis gox goxaan yu bëri am asamaan su niis ànd ak poussière boobu daj daanaka ci réew mi yëpp poussière boobu mi ngi fi mu nekk ba tey poussière boo xam ne dina làq jant bi lu bëree bëri loolu nag ànd nag tàngoor boo xam wàññeeku na bu baax parce que boo xoolee fan yi bëccëg bi dina tàng mais poussière boobu ak jant bi nga xam ne niis na bool nag li nga xam xaw naa wàññi tuuti température yi nga xam ne dañ koy am ci bëccëg bi ñu xool nag nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee asamaan soo xam dina am ay niir yoo xam day doxantu jóge ci géej gi daal di wàllu dugg ci biir réew mi géej niir yooyu sax mi ngi gën a feeñ ci bët saalum réew mi parce que niir boo xoolee day topp Afrique sowu jant bi yëpp ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi naam taxul mu wàññeeku bu baax par rapport li ñu amoon démb parce que fukki degré juróom-ñett rek lañu am Ziguinchor li ci des rek ñaar fukki degré ak lu tegal lañu am fukki degré juróom-ñett yooyu sax nañ ko am fu mel ni Louga am ko Podor ñaar fukki degré ñett ñu am ko Ndakaaru ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Mbuur ñaar fukki degré benn ñu am ko ci gox goxaan yu bëri diggante Fatick ak Thiès mais raw gàddu gi ñu ngi koy am fële ca Tambacounda mu am ñaar fukki degré ñeent moom ak Kédougou ñaar fukki degré ñaar ñu am ko diggante Matam ak Bakel ak asamaan soo xam day nis daanaka ci réew mi yëpp suba nag ñu xool ajjuma gi nu muy demee ci wàllu tàngooru bëccëg bi comme ni ñu koy amee fan yi yëpp Ndakaaru moo ciy gën a tuuti parce que fanweer degré rek benn lay am rek mais fanweer degré juróom-ñett fi ñu koy am ci gox goxaan yi lu bëri diggante Fatick ak Kaolack rek lañ koy am fanweer degré juróom-ñett fanweer degré juróom-ñaar lañuy am ci digg réew mi ak bët Saalum ak côté réew mi du bëree fële maanaam tàngaayu bëccëg bi xaw naa maase tuuti amul fenn foo xam ni raw na bu baax moromam parce que à part Dakar mi nga xam moo sedd li ci des yëpp fanweer degré juróom benn ak fanweer degré juróom-ñett lay am fële ca bët gànnaar bi sax na am fanweer degré juróom-ñaar ca Matam Bakel am fanweer degré juróom bu ñu demee ba ci penku réew mi fanweer degré juróom-ñett nañ ko am diggante Tambacounda ak Kédougou mais li gën a ràññee la mooy asamaan soo xam day continuer di niis bu baax loolu nag na làq jant bi xaw a wàññi tàngoor bi tuuti donc bu ñu ko tënkee asamaan si ànd naag poussière boo xam ne nañ ko am tey jii ci ëllëg ak ëllëg tamit ci bët gànnaar réew mi foofu lay gën a ràññeelee parce que bët gànnaar bu ñu ko xoolee diggante na dem tey ji ba àjjuma jëm tuuti ci samedi bi mais nañ gën a yeesal xibaar yi ci plateforme yi leen jox ay xibaar yoo xam ne nañ ko gën a yeesal mbokk yi loolu lañu indiloon di leen di daje ba suba ak jàmm wasalaam